أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal tawfiq boole nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal axada alxasan bnu aliin radiyallahu anhuma tamratan min tamri sadaqati fa jacalaha fi fiihi fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kax irmi biha ama alimta anna la nakulu sadaqata muttafaqun alayhi abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na axada jëloon na alxasan ibnu ali xasan mi nga xam ne doomi ali la yàlla na yàlla dolli ngërëm ñoom ñaar mu nekk itam sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xasan moomu moo jëloon tamrotan tàndarma min tamri sadaqati yu bàyyi ko ci tàndarmay sarax wala tàndarmay azaka fa jaalaha te mu def ko fii ci giminam fa qaal te wax ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ko ne ko kax cam irmi biha wàcc ko sànni ko amma alimta xanaa xamoo ana naka nun laa nakulu sadaqa dunu lekk sarax wala it azaka yonent bi sallallahu alayhi wa sallama du lekk sarax niki noonu itam azaka ak ñi bokk ci moom loolee nag bokk yi gannaaw moo am xasan daal di jël tàndarma boo xam ne dafa bàyyi ko ci sarax def ko ci giminam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ko koy aaye wax ko ne ko cam sànni ko wax ko itam ne ko xanaa xamoon noonu dunu lekk sarax niki noonu itam azaka xaddis la boo xam ne dafay tegtale ci ndaw li yaa ngi koy yare ci jamono bu nekkee ndaw ci lépp loo xam ne lu aay la ci moom rek jamono saabu ko wutee wala mu jéem caa nekk rek loolee aaye ko day mel ne fii nu toll nañ bàyyi xel ne lépp loo xam ne lu aay la ñu war koo tere ndaw jamono bu